Assalamualeykum mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar, di fas yéene yéegal Sénégalais yépp ni parti bii di PASTEF rawatina pàcc bi nga xam ne ci biir mooy toppatoo lépp lu jëm ci pàcc. Ñoo fas yéene taxawal ñetti fan yoo xam ne ñu ngi koy jagleel maye deret don de sang. Ñetti fan yoo xam ne mi ngi door ëllëg alxamis 23 février daa di ñu koy yuweyale ba samedi bu soobee yàlla. Lancement bi nag dina am ëllëg ci terrain basket yëmbal, waaye ñu ngi ko fasiyéene def ci réew mi yépp daanaka. Fépp foo xam ne rek am na banque de sang bi nga xam ne nit mën na faa dem may fa deret. Ñuy woo Sénégalais yépp nag ñu farlu góorgóorlu ci li nga xam ne mooy maye deret bi. Lan moo war a tax ñu maye deret? Maye deret dina rawale bakkan, dina sauvé ay bakkan, ndax deret gi ñuy maye dañ koy delloo di ko jox ñi nga xam ne dañoo am anémie, mooy seen yaram dafa manqué deret. Deret bi ñuy maye dina tax ñu mun a jàppale it ñi nga xam dañoo am drépanocytose wala li ñuy wax hémophilie. Deret bi ñuy maye dina tax ba jigéen gi matu te ñàkk deret gu bëri génn ci moom. Loolu ñu gis ni faral na di yóbbu bakkan yu bëree bëri ci jigéen guy matu. Deret googu ngay maye yow sama mbokk mën na sauvé jigéen googu. Deret gi ngay maye mën na tax accident yi ñuy dégg nga xam ne léeg-léeg nit dina ci faatu ndax rek yóbbu rawale nañ ko yóbbu hôpital. Hôpital boobu amul deret guñ ko mën a may ba nga xam ne mu remplacé deret gi jóge ci yaramam. Deret gi nga maye dina xettali kook nga xam ne dafa accidenté. Deret gi nga maye mun na xettali ki nga xam ne yàlla da ko nattu mu am lakk ci yaramam, lakk bu garaaw a garaaw. Waaye deret boobu ngay maye mun na la sauvé yow mii ëllëg, ndax nattu mun na dal ci ku ne, accident mun na dal ci ku ne, feebar bu laaj ñu may deret mun na dal ci ku ne, su dalul ci yow mun na dal ci sa mbokk bu la jege. Muy loo xam ne ku ko def jaamu yàlla la, ndax lépp loo xam ne nit mu ngi koy def mun a sauvé bakkan tuyaaba nga ci am jaamu yàlla la. Waaye ki koy defit mi ngi sàmm wérgu yaramam, ndax borom xam-xam yi dëppoo nañ ñoom ñëpp ni bu dee ñeenti weer yu ne maye nga deret loolu mun na am lu mu defar ci sa yaram, lu mu raxas ci sa yaram. Kon ñu ciy soññ ñëpp, ñu góorgóorlu ñun ñëpp, ndax li tax ñu jël ñu taamu ci période bii dañoo gis ni léeg-léeg weeru koor nit ñi duñu maye deret. Te lu nit mun a nangu la, ndax dafa di weer woo xam ne koor gi dafay xaw a loofal yaram yi. Moo tax ñu ne balaa weeru koor gi dugg nañu jiital loo xam ne dina permettre weeru koor gi bu dee sax donte sax nit ñi mayatuñu deret banque de sang yi duñu manqué deret. Moo tax ñu ne ñun ñëpp nañu ànd dem ci fa ñuy maye deret. Kenn ku nekk am lu tuuti loo maye ci ay poste de sang dina sauvé ay bakkan, te sooyee bakkan ci jaamu yàlla la bokk. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.